waaw kay suñu seex jërëjëf yow de sa laaj yëpp usuloo koy tontu dañoo alxukmu lil gaalibi laa lin naadir fiq buy teg ay àtte la ëpp luy am rek lay teg àtte an naadir laa xukma la li néew du ci teg àtte jigéen olamaa yi wuute wuñ ci ne jigéen mën na mu di gis deret waaye ndax deret jamee gis àttab reegal lañ wala duñ ko àttab reegal loolu moom xilaaf seen diggante waaw moo tax li nga xam mooy dañ naan jigéen bu ëmbee fa doom war a placé mooy fa deret waroon jigéen ne moo tax kon deret mbërëg ja bu jigéen ji ëmbee rek bu biir bi tollee si yégee dara rek wëratuta mën a gis reegal bu gisee deret na ndax deret jooyu yàlla na mu dox mu ko àtte ku gis rek wala yëngu la ko àtte bi reegal loolu mooy maxalu xilaaf bi waaye alxukmu lil gaalibi laa lin naadir laa lin naadir man nga téeméeri jigéen yoo gis kenn moo cay mel comme noonu moo tax at lislaam du àtte loolu li muy àtte daal mooy jigéen moom saa yoo xamee ne mi ngi gis reegal rek ëmbut moo tax ci loolu lay binaa ay ahkaam ndax loolu mooy alxaalibu wal xukma nag lil gaalibi laa lin naadir li ëpp di am daal la lislaam di tegal àtte waaye la néew moom an naadiru laa xukma la wallahu taala alam bisawab